asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw benn pan ci rajab muy weeru ndeyu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent benn pan bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy taaci rek watandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma texe ci àjjana ak mucc ci sawara allahumma inni asaluka alfawza bil janna wan najaata min an naar allahumma inni asaluka alfawza bil janna wan najaata min an naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dog ay waajuram ku ñu rëbb la xadiis bi at-Tabaraani nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mal'uunun man aqqa waalidayhi rawaahu at-Tabaraani. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h16 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h42 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar takkusaan 16h42 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar timis 19h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara gee 20h11 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h31 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn di so 18h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin